كل حال باخي الخادم جعلني أسمع الخادم لمن له فضل يدوم وزناني في خدامي ndeysaan nguur bi yàlla mi aji kawe defal na ma gën a yëkkatiku mbooleem kuy liggéeyal sang bu tedd boobee sallallahu taala alayhi wa sallam jërëjëf Seexul Xadiim damay wax ne xam-xam bu ànd ak teggin ak bu yar teraanga maanaam alal ju ànd ak xolub joxe ak nangu patriotisme bëgg sa réew nite baax lewet xam àdduna am sutura amuk taalibe bëgg gëm wóolu suñ borom da ko sédd Touba ba ñëpp xam ne suñ borom sédd na ko Touba depuis ñu wax ne Covid 19 am na mbooleem lu ci état wax comme mesure barrière Touba def na ci kem kàttanam ngir ñëpp xam ne rek lu ñu waroon rek ci lu état wax def nañ ko ngir leeral ndax nag kii fi nekk di Cheikh Mouhamadoul Mountakha may sàkku ñëpp ñaanal ko karaam ak dund suñ borom dafa dajal ci moom jikko yu bari ba ma ne jikko yu baax yëpp suñ borom jox na ko bu ma ci tuddee nite rek ñëpp dañu ko xam te lu mu wax nag loola la ñuy def te digaluñu leen lu dul ak nite ak dal ak bëgg sa réew ak gëm sëriñ bi wóolu ko loolu rek la waaye nag man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fazaaka fi daarayni soo kaddin wadur man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fazaaka fi daarayni soo kaddin wadur man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fazaaka fi daarayni soo kaddin wadur loolu rek la jërëjëf Sëriñ Tuubaa yàlla na ñëpp am jàmm